alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatu ma assalaamu ala ashrafi almursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ci yàlla, seen mbokk Mouhamed Bari depuis Bordeaux ba léegi mosquée Pessac, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm leen fu ngeen mën a ne, yal na yàlla taxaw leen fa. ñi feebar ñëpp yal na yàlla may leen wér-gu-yaram, may leen tan. képp ku feebar yal na yàlla may ko wér-gu-yaram, yal na yàlla saafara ko, saafara jàngoroom. feebar yu ñu xam ak yu ñu xamul yëpp yal na yàlla saafara, yal na yàlla jéggal ñu. suñu mbokk yi gaañu ak suñu xamee ñëpp yal na yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna. suñu waajur yi ñi nga xamante ni ñoo fi des yal na yàlla sàmm leen, may leen wér-gu-yaram, ñoom it gudd fan, barkel leen, sutural leen, ubbil leen xéewal àdduna ak àllaaxira. ñun ñëpp yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñu njuumte. mbokk yi, jamono ji ñuy dund tey doy waar boo xamante ni des fois nit ki day tiit sax ba dootul xam. des fois mbir yi dañoo jaxasoo, des fois nga dégg ay mbir, des fois nga gis ay mbir doo xam ndax li nga war a def la wala waroo ko def. est-ce que lii lu baax la wala baaxul? est-ce que lii dagan na wala daganul? en tout cas maa ngi lay jox benn règle boo xamante ni soo takkook règle boobu incha allah taala borom bi subhanahu wa taala dina la musal incha allah ci lépp loo xamante ni mooy daanu ci bàkkaaru jëf, te jëf jooju juuyoog mooy jàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ngoog, donc saa yuñ la wonee mbir wala soo gisee mbir wala nga dégg mbir boo xam ne nee nañ la nanga ko def, wala mbir mi danga soo ko defee di nga am lii ci tiyaaba, wala lii boo ko waxee lii ngay am ci tiyaaba, wala lii bu ko def lii ci mbirum diine daal, lépp lu la dikkal rek mooy poser question yi. bokk na ci question yi mooy est-ce que lii ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na ko def? bu dee mës na ko def bi bismillah. est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na ko wax, bi maanaam est-ce que digle na ko? muy ñaar. est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir mi am na kenn ku ko mës a def ci kanamam mu daal di koy approuver, nangu ko? muy ñett. est-ce que yonent sallam def na ko? est-ce que yonent sallam moo ko wax, moo ko digle? est-ce que def nañ ko ci kanamam moom mu nangu ko sallallahu alayhi wa sallam? wala est-ce que mbir mi saxaaba yi radiyallahu anhum ñooñ nga xam ne ñoo dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ni lii lu baax la, wala ñoom def nañ ko, wala ñoom jàngale nañ ko? kon daal soo gisee mbir ci diine, muy lu ñu war a wax wala lu ñu war a def, muy julleek, muy koor, muy azaka, muy zikar, moom mooy lu mu ci mënta doon, laajal. amuloo xam-xam, am nga xam-xam, lu laajal rek mooy est-ce que lii nii de yonent bi defoon na ko sallallahu alayhi wa sallam? est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko digle, wax na ko? est-ce que lii def nañ ko ci kanamam moom mu kontaan ci? est-ce que lii saxaaba yi def nañ ko, digle nañ ko, jàngale nañ ko? bu dee daal nee nañ la déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko def, mosu ko wax, mosu ko jàngale, mosu ñu ko def ci kanamam, wala mos nañ ko def mu tere ko, wala saxaaba yi mosu ñu ko def, wala ñoom tere nañ ko, kon yóbbul ko def. donte ni àdduna bi yëpp def nañ ko, yóbbul ko def. donte ni àdduna bi yëpp wax nañ ko, bul ko wax. kon daal ci gàttal mooy na nga nekk des ci li yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nee na ca suratu nisa, wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabili lmuminin wallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. bi maanaa ku juwóog yonent bi sallam rek na nga xam ni kat safara moom moo lay xaar. kon nañu dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngaleem, def li mu def, lu mu jàngale, bàyyi lu mu tere moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa ma ataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. kon daal lii na la doy comme règle, mooy bul defati dara ci diine, bul waxati lenn ci diine, bul toppati kenn ci diine. naam, lu dul que ni loolu noonu ngay def, wala kooku ngay topp loolu muy def fekk ne yonent bi jàngale na ko sallallahu alayhi wa sallam, wala yonent sallam def na ko, digle ko, wala saxaaba yi defoon nañ ko ci kanamam, ainsi de suite. bu dul loolu daal moytu ko incha allah, moo gën a wóor. ndax kat ci bàmmeel dañ la fay laaj lu jëm ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla yërëm ñu, jéggal ñun ñëpp, suturaal ñu àdduna ak àllaaxira, ubbil ñu xéewalu àdduna ak àllaaxira, jéggal ñu suñuy bàkkaar ñun ñëpp. yàlla na yàlla dugal aljanna. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.